gàcce ngalaama Cheikh Naama doomu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz xalifa Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz xalifa Cheikh na Cheikh Saad Bou xalif général des Khadres sa baay bu tedd ba borom ji bi rafet Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Cheikh al Islam mooy alwali kaamil wal gawsu samdani Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Cheikh al Islam mooy al aalami al aamili al aabidi zahiri saxiyi al muntaji kookoo dégg mus jaa al gawsu وابن غوث السليل الفاضلين وسعد الله سعدهم شيخنا الشيخ عبد العزيز المرتضى خلقا ورفعة وعلوما زانها الشيم فذاك عبد العزيز شاعت مناقبه والقلب منبع لانواع الاحسان lépp luy yiw lépp luy baax lépp luy teraanga yàlla dëxëñ na ko ci sa xolu baay ba tedd ba شيخنا الشيخ عبد العزيز أيدرا ويا عبد العزيز المنسوب لخير الخلق نجل سعد والفاضل الغوث السمداني شيخنا ما أيدرا سباي با شيخنا الشيخ عبد العزيز mooy sëtug Seydina Muhammad mi nga xam ne moo gën ci jàmm yi waaye moo doon ñaar ñi lëmbe àddina ci mbaax ak xam-xam waaye moo doon ñaar ñi lëmbe àddina ci baatin ak wilaaya moo ñooñu ñaar ñaar lañu kenn ki mooy Cheikh na Cheikh Saad Bou doomu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil waaye keneen ki mooy Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil ibni Mamin Talibal Xiyaar ñaar ñooñu kenn na leen doon muy Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aydara ñu ko bindal mu ne Abdoul Aziz al-Mansuub li xayril xalq نجل سعد والفاضل الغوث السمداني سباي بشيخنا الشيخ عبد العزيز بادر الخير قبل البلوغ امسكه دينا ومرؤة فشاع في البلدان دفا تيلا جوك انستالو تي مباخ دفا تيلا جوك انستالو تي بيرسوناليتي دفا تيلا جوك ام غوار دفا تيلا جوك توك تي دينيتي موم شيخنا الشيخ عبد العزيز ايضا واي يمتا دينا ومرؤة موم شيخنا الشيخ عبد العزيز سباي بو boo ko xoolee xam ne borom diine la waaye boo ko xoolee xam ne borom manoore la borom ngor la moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz fa caa fil buldaani loolu nag dafa tas ci dëkk yi fépp fu mu wàcc bu ñuy tëdd boo ko xoolee xam ne kii dafa am góor dafa am ngor moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aydara fihi buhuuru ulumi diine qaatibatan بنى بها حضرة للعز والعرفان بخل لك على بخل gàcce ngalaama ñeel na gàcce ngalaama moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aydara ñu ne lu tax mu ne fii bu ulumi diine qaatibatan lépp luy xam-xam Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz mooy géej bàyyi Cheikh na Aydara lépp luy xam-xam sa bàyyi mooy géej fii bu ulumi diine qaatibatan loo bëgg a xam bu ñëwee ci keppaaru Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz bu la xoolee bëgg nga fes